asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziar bu baax di ñaan na ngeen way continuer abonné tey like te partager vidéo yi. Abdou Nguer Abdou Nguer Abdou Nguer may sa bopp jàmm. Abdou Nguer yow ko ñeme yàlla Abdou Nguer yow ñeme nga yàlla trop trop trop. yow Farba taxaw dans la publique daan ne jël naa moom jël na assemblée nationale yow nga taxaw bëgg ne deful dara yow gaa liñ la may dafa ëpp xam na Abdou Nguer comme na Abdou Ngaar xuma mais liñ la may ëpp na de trop sax yow da ngay wax loo xam ne ci yow xamoo ci dara ba dara boole wut jeex ñu lay invité ci plateau yi rek ngay tararari di wéy dan lay jaay rek wallaay dan lay jaay amoon nga bis nag war na laa yee mooy sa bopp moo gën ci yow gars ñu dem déglu ji Abdou Nguer ci li mu wax incha allah te ñëwaat. bu ñu kenn fat d'accord waaw dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax yàlla suñu borom mooy àtte ay nit yoo xam ne deewaguñ bi ñu jàppee bi ñuy waree inculpé ñoom Farba Ngom heure bi daaw lañ communiqué ba génnoon su ma juumul communiqué bi parquet financier génnoon ne ci Farba Ngom rek nag laa gis mu def communiqué que gis nañ 125 milliards diggante Farba Ngom ak Tahirou Sarr laax ci ku ne ba Wally Seck sax laaxaale nañ oto baak Amadou Sall ak ku ne ñu jël ko daal mbaal dugal ci biir yàlla mi dara tawul man dama jëloon position de du dëgg ñii mënuñoo détourner alal askan parce que li nga fi liir léegi lu clair la association malfaiteur détournement de deniers publics mais yooyu pour mu am faaw détournement am ba pare tant que détournement amul association malfaiteur du mën a am blanchiment de capitaux du mën a am yooyu yëpp du mën a am te léegi détournement dem nañ ba juge bi ko bi leen doon auditionné sax laajul lu ci jëm kon ñii xam nga ni pende ñi dañ leen a kidnappé woon de dañ leen a kidnappé woon ay otage politique lañu woon prince bee bëggoon ñu jàpp leen yàlla suñ borom nag mooy àtte te li ma leen di wax rek Ousmane Sonko la mu waxoon ne lépp lu parquet financier liggéey Cour suprême yàq ko genre décision yu mel nii lay wax xam nga ni Cour suprême nuñu ay yàqkat c'est-à-dire que liñ jàppee Farba Ngom ak Tahirou Sarr képp kuy jullit te gëm yàlla te waxi caaxaan neexu la xam nga nit ñi dañ leen a tooñ kon très sincèrement li mën a xew mooy ñii dañ leen a tooñoon dañ leen a jàppoon kidnappé leen même Mahmadan Sarr il pareil ba Mahmadan Sarr tam affaire am nii la ñoom ñëpp sentif lañ jëloon sentif daal lañ jëloon kuñ bëgg a jàpp rek ëffal la ak sentif ñu def rapport dugal la ci kaso bi kuñ bëgg a jàpp rek ëffal la ak sentif ñu def rapport dugal la ci kaso bi nañ leen ba Mahmadan Sarr Khadim Bao ñoom ñii ñëpp defuñu leen dara nañ leen ba ñu ñibbi ñii ay homme d'affaires lañ yoroon seen liggéey di ko liggéey xoolal atum yàlla ñaata lañ xool niñ leen tardé loolu laa gis sànq nee na Fatoumata Tall bind ko nee na mu ngi yaakaar ne kii di Maodo Malick Mbaye Moustapha Diop Soya Diagne Khadim Ba ñoom ñëpp dinañ ci topp. mais Moustapha Diop sax léegi lan lay def ci kaso ba man Moustapha Diop lan lay def ci kaso ba ay Khadim Ba ay Soya Diagne nag ay benn poste nga def yow benn poste Facebook nga dem commenter alors que yaa ngi ci kaso ba 7 mois. pourtant waa Pastef nii lañ daan jooyee de fii lañ daan ñëw Sénégal set ngeen yàngal leen ñu koy jooy fii naan diw benn poste la def kii de daa reetaan ñu jàpp ko kii da léegi lu tax duñ ñëwaat wax ne Soya Diagne benn poste la commenté rek ñu jàpp ko. léegi looy fàttali dëgg dafa neex xam nga léegi déglu ma léegi loo ci jublu tamit fàttali nit ñi dañ leen daan langal fii mooy télé bu mag bi dëgg la ku ne toog na fi sëñ Saliou Gueye fii la toogoon ci keppaar gi yor ab lis Farba nangam lañ ko viréel Tahirou nangam gis nañ nangam immeuble nangam fii la ko sëñ Saliou Gueye doon liire fii ci télé bii ma toog la mu doon liir yëpp dara du ci dëgg dara amu ci nag leer na moom dara amu ci woon léegi da doon liir rek parce que moo tax nag waa Pastef war nañu bàyyi parce que dañoo yàgg ak ñoom xaaral dama ne la mu doon liir dara amu ci waa Pastef bàyyi bi ñu bàyyi tamit xaaral rek dinaa ci ñëw kuñ bàyyi santal yàlla ku ñu bàyyi santal yàlla xamal nañu bon ba ñu nañ la yàggee ak yéen dama ne kuñ bàyyi santal yàlla xamal nañu bon bàyyi nañ leen fii lañ doon toog laa wax sëñ Saliou Gueye moom fii la toog virement bancaire yi yor amul lu mu xëyul bind ci ñaari deru gor yi di leen tuumaal lu ne bu demee àjjana dina ma jaaxal lool parce que am na yoo xam ne boo ko tegee ci gor si ma ne am na yoo xam ne boo ko tegee ci deru gor waa diglul rek ma ne am na yoo xam ne boo ko tegee ci deru gor li may waxuma ko de yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ko wax mu ne jullit ñëpp seen der ak seen alal araam na ci seen morom mais sëñ Saliou Gueye deru jàmbur yi la nekkoon tey na cour suprême moom
xamal na ne ko yow ak Ousmane Sonko ñi nga doon àndale li ngeen doon wax dara amu ci ñii defuñu dara c'est-à-dire que bàyyi na leen ñu dem njoorawal jàmm parce que lii du ay procédure desetalaguñ leen na carrément ils sont placés sous contrôle waaw judiciaire. yow l'affaire yooyu rafetal jël la suit son cours. Penda non il Penda, faut pas diglu ñu ma. déformer li nga Damaa xamante ni bëgg, moo di Penda, la damaa bëgg. décision rendue quand même. damaa bëgg nga diglu ma nan lañ lay toppee su tolloog 125 milliards kee 31 milliards remboursé woo après ñu jox la liberté provisoire nii rek demal ñu ngi lay contrôler loolu mooy jël bu rafet xam nga ab affaire bi ab liberté provisoire lañ doon seet mais gis nga fond de dossier bi dara amu ca est-ce que xam nga ay Lat Diop bii xam nga lu tax ordonnance seen ordonnance de renvoi yéex ordonnance de renvoi gisoo Mansour Faye kañ lañ ko fi ñoom nu mu tudd sax ministre bi ñu takkal bracelet Ismaïla Madior Fall kañ la fi dugg kañ la génn kañ lañ def ordonnance de renvoi ni enquête bi jeex na xam nga nee nañ enquête bi jeex na xam nga Ismaïla Madior Fall lu ñu ciy renvoyé pour ñu àtte ko yow ka ko tuumaaloon génn na ci ba set ñu ngi ko doon tuumal wàllum escroquerie. Sophie Gala gi ma nga doon wax moom xaalis ba xam nañ fa mu nekk ba kañ joxoon xaalis bi nee na xaalis bi même mu yóbbu CDC loo ciy yóbbu maanaam day am yoo xam ne ay rafetal jël la ak yombal sa daanu ma ne xaaral ma rafetal ko nii xaw koo jox benn liberté mu dem ma dox fa lépp tàbbi géej même Lat Diop dama lay lonkal benn bracelet bàyyi la sa kër di la këll-këlle mais xam nañ ne ñii defuñu dara kam Diop maa ngi gis avant-hier ci ay image Badara Gadiaga demoon seeti ji. mais Idrissa Diarra nag maa ngi bëgg am dëgg ci kawam de ak procureur parquet financier bi seen procédure bi bañ ko lalee ba tey nee naa dara baaxu ci. yow doo juriste ba war a xam. d'accord moo tax nag fay na nag moo tax lii leen dangereux xam seen liggéey rek la say waa xaaram wax la moo tax le petit tailleur. waa déglul bu la neexee lu la neex waxal lu la neex waxal dama ne xam nga lan moo dangereux ci réew na ko wax le petit tailleur de. dinaa ci ñëw xam nga lan moo dangereux ci réew seytaane nga nag xam nga lan moo dangereux ci réew kon yow petit tailleur nga. waaw bu ndaw a ndaw bu defoon tey apprenti sax laa xam nga lan moo dangereux ci réew Penda mooy benn petit tailleur deful sax ban Idrissa Diarra ak parquet financier kii waaye procureur bi Silla kenn du nattable seen jàng droit kenn du toog nga ne Idrissa Diarra ak procureur Abdoulaye Sylla xaw ma El Hadj Abdoulaye Sylla la xaw ma jànguñu droit xaw ma Alioune Badara Sylla kenn du toog ne ñii jànguñu droit loolu xam kenn ñi mu ko wax ñu dem inculper nit indi placé sous mandat de dépôt ab petit tailleur jógee fële ne leen seen procédure yi baaxul da nga leen a kidnappé ñuy bàyyi benn di ñibbi tey kan moo fa des Mahmadan Sarr fa des ak Soya Diagne kee ko jàpp Ibrahima Ndoye procureur TikTok bi boo ko jàpp mu des ñoom Mahmadan Sarr fa des ak nu mu tudd sax Lat Diop ñu lonkal ko bracelet ba tey ñëpp a ngi seen kër de Mahmadan Sarr fa des Moustapha Diop ak yeneen petit commerçant yi kidnappé dugal foofu ci affaire sentif loolu est-ce que du gàcc ab petit tailleur heure bii daaw moo toog na yéen ñëpp doon wax naan rapport scientifique yi waxu leen dëgg petit tailleur boobu moo toogaat tey ne leen sama gaa yaa ngay ñibbi benn léegi génnaat leen man affaire yi yor yam fii de sénégalais yi laay wax sénégalais yi nañ imposé procureur Sylla mu defaat communiqué ba mu defoon non dafa war a leer xam nga affaire yi ñoom ñoo fi def boobu maa ngi ci kaso bi Penda lu ma naqaree noonu musuma ko gis maa ngi toog ci kaso bi di leen seetaan procureur général procureur Sylla Ibrahima Ndoye ak ñoo ñëpp ministre de la justice toog di def conférence de presse nee na alalu askan bi la ñuy wëree yaay. exercice bu normal lañ def. d'accord. communiquer ak askan. alalu askan bi la ñuy wëree yaay man bañ waxee ba daaneel fa ma toog laa ne ñii wëruñu alalu askan bi. te yow nekku ci. d'accord man xam nga loolu sama xalaat la te am naa dëgg de ma ne ñii wëruñu alalu askan bi xam nga tax wëruñu alalu askan bi ONAS nga ne Cheikh Tidiane Dièye mii ndëngte yi entreprise bi nekk ci ONAS Cheikh Tidiane Dièye la te maa ngi preuve yi procureur Sylla ne pat ñoom ñu rangoon ci taabal ji ku ne pat kenn nga may ma ñëw coowal ONAS bi ba tey bàyyi ma ñëw déedéet dañ ne pat ba tey mu ngi ci kanam yoon xaar waa léegi ñii woon naa fi fan yee passé Cheikh Diagne sax penn ñii dugg nañ kaso ba génn xaar ba procédure bi bul jaxase ñii dugg nañ kaso ba génn kan nga gis rek ku bokk ci coowal ONAS rek ku dugg coow li topp ñu waa ONAS maanaam xam nga Cheikh Dièye nee na maa ngi preuve yi wane ne Cheikh Tidiane Dièye mi ku jubadi la Cheikh Dièye ko wax de ka demoon ne Lat Diop dama koo jox 8 milliards yu mu tegul fenn dañoo jàppi Lat Diop moo tax sànq bi ñu commencé ma ne la justice dafa war a tëddee njaaxaanaay loi bi dal Penda moo war a dal Fatou moo war a dal Seydina Omar bun Xataab Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam bi ñëwee di tinul sàcc bi ci moom xam nga lu mu leen wax waat naa ci yàlla mi ma bind bu doon sama doom ji di Fatima ma dagg loxo. moom oustaz Modou Fall nga may jox.
ku baax a ngi noonu dama lay wax rek boo ko laajee dina la Nguer wax na dëgg Xarit dana leen Pastef. waat naa ci yàlla mi ma bind mooy xat waa passé bu doon sama doom Oustaz Modou Fall. parce que nit ñu baax ñëpp lañ bañ dana leen bu doon sama doom la ma dagg loxo bi lii mooy justice mais justice boo xam ne tey wóor na yàlla bu benn gis nga bu genn xale bu jigéen jóge woon fee na Nguer damaa ameel 100 000 def plainte léegi ñu ne ma critique jàpp parce que lan dañ lay xiif yàkkamti la noonu lañ yàkkamti ñu moo tax seen conférence de presse seen conférence boobu ñu defoon fa ma toog sama xol baa ngi bëgg a génn ndax dama xam ne ñii dañuy manipuler waaye bu dee alalu askan bi rek la ñu wër ONAS a gën a jege ASER a gën a jege te dinañ ci ñëw ak yeneeni tooxi doon yoo xam ne tuddal nañ ko waa Pastef ak alali réew mi ñu jël di sédd seen militants yi mais nag yàlla jox nañu dëgg tey alhamdulilahi rabbil alamin te li ma leen wax ba jant bi fenk rapport scientifique yi moom magistrat du ci tëj kenn man ngeen a mandat dépôt nag waaye condamné ferme dóor ci taabal ja ne diw jàpp nañ la nangam lii lañ lay tuumal yaa ko def loolu du am ba ilaa yow mi diini fii te léegi nag Diomaye Faye moom président Diomaye moom wax dëgg yàlla la mu deeyoon kilifa ya mang ca ndax nee woon na dina fexe ba jàmm am ci réew mi dina fexe ba mu instauré jàmm ci ak dal gi. mais président Diomaye kay loolu déyee ko kilifa yi kese loolu kay ci discours am bu nekk da koy wax. mais xam nga da ko jàmm ji lu ko soxla maanaam dafa am ñu ko déeyandoon ñëw confirmé waat ko moo tax ma sañ koo wax bu ko waxutoon du ma ko wax ndax président ak premier ministre ña ngay xeex rek yóbbu nañ ci nit ñi mandat dépôt dam ko fàtte comme taxaw na ci penc mi wax ko moo tax ma man koo affirmer ne la mu waxante woon ak kilifa yeen maa nga ca te wane na ne maa nga ca te ñeneen ak ñeneen dina ñibbi parce que ay caaxaan na leen fa téye ku def dara doo ñibbi de ay caaxaan na leen fa téye ay procédures yu kenn mënul comprendre pend yow nan nga mën a xamee ni yow nan nga mën a waxee maanaam nan nga mën a waxee transaction suspect mais pend suspect ci olof mooy lan loo xamul daal fu mu jógee yow lëndëm na sa xel xaalis mën nga koo topp ba mu génnee trésor nga ne xaw ma fu mu jógee maanaam man seen tif dama jàpp ne ñi doon def rapport yi comme tey ci misaal sa verre yi moo réer ma koy wër ba fekk tuuti mu toog sa technicien bi yor verre yi ma takk samay bët daal di ñëw ne la pend gisuma verre yi c'est-à-dire rapport scientifique man noonu rek laa ko jàppee ñoom topp nañ xaalis bi ba gis ne trésor la jógee dugg ci compte Tahirou Sarr mais xoolal enquêteurs yi wut seen mor sa takk seeni bët ñëw ci directeur scientifique ne ko ñun daal neexul ba neexul mais xaalis bi xamul fu mu jógee ay man la petit tailleur. léegi nag Cour suprême comme moom xam na fi xaalis bi jógee ñi ngi ciy kontaan bu baax ne Farba nañ ñibbi ci jàmm ak salaam ak Tahirou dinañ ñibbi bu soobee yàlla ndax yéeg du jàll xob Cour suprême moom lu mu tranché noonu la Ousmane Sonko nag ay yàqkat da leen teg waaye Ousmane Cour suprême yàq la guñ la de boo fa eggee nga xam ne lépp dëgg la di nga xam ne yàq la guñ la ñoom dinañ fa comme dem ñoom ngay def ay yàqkat dinañ ci xam dara magistrat moom xaw ma kan ngay këll-këllee mu jig la mais du magistrat di sees mais ñoom ñi ngi dem Cour suprême ci ñeen li nga xam moo tax ma wax la ne bàyyi mu àgg fa rek déedéet moo tax nee na ay yàqkat lañ yow yàq la guñ la sax boo àggee ngay xam ne ñooñu droit lañ mais coowal Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang tamit coow bu yàgg ngi noonu ba tey jeexagul. Sénégal journaliste yooyu ñu yab rek nañu waal yooyu jëratul coow quand même. ok sama gars yi yéen a ko déggandoo ci Abdou Nguer daal vraiment man damaa jàpp ne maanaam ñi contre Ousmane Sonko ñoo koy gën a dooleel di ko gën a ruux daan ko attaqueel ndax gis nañ benn bi mu génnee ci kaso bi xaaju balcon doon ko kii quoi doon ko félicité sarxe na la bu yàgg te yeboo ko li ma la waxoon léegi rek laa lay waxaat mooy sa bopp say mbokk ñu ngi lay seetaan de say mbokk ñu ngi lay seetaan plateau yi nga topp rek dara la ko fu la invité tey ba ëllëgee ci invité la feneen ngay yaakaar yaa ci nekk yaa ngi nax sa bopp wallaay yaa ngi nax sa bopp bis bu ne laa coppet na la ci kaso bi meng dootoo dégg ci ñoom kenn yéenewul la ko nag waaye dangaa war a tëj sa xuri xare yi sa gat gi nga war a tëj pour mu leer waaw say mbokk ngi lay seetaan nag wala dañoo mënut ci yow dara kon mbokk yi ku ko jege na wax ak moom Abdou Nguer mi ngi sànq boppam xale bu ndaw la xale bu ndaw a ndaw amoo xam-xamu politique gis nga politique boo koy def da ngay am xam-xam ba waaye jàngoo jongoo rek bëgg ne damay ñëw rek surux rek ànd ak gaa yi ñu sarxe ma ngay naang yaa ngi nax sa boppam waaw Abdou Nguer yaa ngi nax sa bopp delloo waasaat sa xel arrière tëdd waxtaan ak sa ngegenaay ñii dañ lay sarxe rek dañ lay sarxe
moo koy ñu ngi leen di sant di leen gërëm xam naa ne liñ bëgg wax sax buñ ko waxee mooy loolu dana doy waar waaye jaajëfal nañ leen bu baax tey wax ngeen kay di continuer di abonné tey like di partage incha allah ba beneen vidéo incha allah jërë ngeen jëf